أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخدمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته maa ngi nuyu mbokk yépp di leen ziar di leen ndokkeel ci bis bi nga xam ne amuñ bis bu ko gën a rëy di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa xafidahullahu wa raahu wa ayyadahu wa nasarahu di ci teg Serigne Omar Bousso mi xalifa Serigne Mbacke Bousso waaye di ci teg kilifa yu tedd yu mag yi fi toog su ma tuddee soxna may mënatu rek mu yóbbaale doomam yi fi nekk ak rakkam yi fi nekk mu mel nii dañoo am mbégte moo xam te nii àgg na foo xam te nii wax sax bëgguñ ko woon ndax Serigne Mbacke Bousso dafa am xasida gu mu def bi abil Moustapha ni da ciy delloo njukkal kon manees na ni bis bi daanaka bis bi delloo njukkal rek la ndax bu dee Serigne Sidi Mawlaay Ousmane mën naa ni lu nekk ci ñun rek moo ko def di nit koo xam te nii léppam xam-xam la woon léppam uuf njaboot gi la woon ak taxawu leen ci lépp nag ci luñ xam ak luñ xamul moo tax ñu njukkeel ko ci bis bi tudde ko jàkka ji nga xam te moo ne ci biir docteur Khadim Niang tamit ku ne xam ne suñu diggante ak moom duñ ci sori waaye ku ne xam na lu nit gàtt xam-xam te bokk ci askanu Mbàkke wala Mbusoobe wala bépp askanu doomi soxna xam na diggante Serigne Abdou Lahad ak Serigne Ndiaye ginnaaw ba ñu bokkee lañ bokk ñu nekkoon ñoo xamante nii àndoon ci liggéeyu Serigne Touba keroog bi nga xamante ne nii Serigne Abdou Lahad woo na Serigne Abdou Khadir ni ko loo xalaat ci rawda bi Serigne Abdou Khadir ni ko mu ne Serigne laa xalaat Serigne laa ni ko ñoo ci bokk xalaat loola kon moo waral soxna may mënatu ginnaaw ba nga nekkee leeru si Abdou Lahad taxawaay bu yéeme bu rafet ci njaboot gi ndax su la neexoon rek nga dem tabaxi kër toog daal ni sama yoon nekku ci bu baaxee da lépp dana baax ni ko ñëpp di defee waaye dangaa ñëw jël sa bopp nekk bay faalu xam-xam kon borom xam-xam yooyu ngay formé ci sa complexe boobu yàlla na ko suñu borom boole ci la nga waxoon ni sadaqa jaariya lay doon kon amuñ sa fay moo tax ñu ne bis bi kat kuñ koy tuddee kon day bisu xam-xam duñ ko tuddee nit ngir alal duñ ko tuddee nit ngir lenn waaye dañ ko tuddee nit ngir xam-xam ak lépp loo xam te ne dafa jëm ci liggéeyal sëriñ bi ci wàllu diine ak lislaam ndax sëriñ Mbàkke kat loolu la ko Sëriñ Tuubaa dénkoon ni ko mbaa duma la wan ginnaaw diine ji rab Sëriñ Mbàkke ni ko xalaatuma ko danaa ko ñag ba mu ñagu ma toog ci bunt bi ku ko nar a yàq ma jéebaane la kon ku bokk ci kooka comme ni ko suñu bàyyi Sëriñ Mbàkke waxe ak suñu bàyyi Sëriñ Sam waxe foofu rek laa koy jaarale waat ñoom it ñu leen di sant bu baax a baax ndax boo jàngalee ab donga ba mu ñëw taxaw nga taxawwaat ko mu continuer di jàngale nga ñëwaat taxaw ci wetam loolu ak cant mënu ko weesu kon daanaka bis bi mën naa ni lépp bisu cant rek la ma ñëwaat rek ci diggante Serigne Ndiaye ak Serigne Abdou Lahad dafa am benn bis Serigne Ndiaye toog suba teel dem di nuyu Serigne Abdou Lahad bi mu fëggee ñu yëglu Serigne Abdou Lahad daal ne Serigne de bu fekkee daa ñëw ci man ci waxtu wi te woowuma ko am na lu xew kon suñ Ndiaye ni ko man de Serigne Abdou Khadir dafaa ñëw léegi ni ma borom barab bi nee na bëgg na ci ni nga def barab bi ma ne gat ci yow rek laay dellusiwaat wax la ko ndax yaa ma fi defoon daa fekkoon Serigne dafa sonn waaye dafa jóg toog ni ko wallaahi bàyyi ma ko wax daan ni ko waaye ngal la man bu fekkoon jógee naa fi tey te xawma ne Serigne Touba gërëm na ma fan laa jëm boobu ba mu jógee foofu la dem dolli Touba belal dellusiwaat Touba kon loolu ab relation mënu koo weesu yaakaar naa moo tax kon soxna May ñu ngi lay nuyu bu baax di la ndokkeel gone du fàtte maa ngi fàttali bu may nekk Madina Munawara daa nga jël sa téléphone di ma woo ay jamono yu yàgg-yàgg di ma soññ ci xam-xam di ma soññ ci am njàng naa ma na ngeen jàng ndax yéen a yaakaar yoonu bu ëllëgee loola kon moo jur lii tey ndax gone du fàtte Serigne Sidi tamit li ma wax rek gone du fàtte am na benn bis boo xam te ni bi ma jógee Saudiya toog Sénégal di jàngale ba mu yàgg ma xalaat ni war na maa mën a dem génn jàngiwaat
ma dem ci moom ni ko man de damaa bëgg a génn jàngi ma foo bëgg a dem man ko moo mënee am Malaisie baax na moo mënee am fu ma mën a am baax na mu waxee ma noo xam ne xam naa ni bëgg na ko waaye itte yi dab na ko lool keroog dafa yëkkati la mu yoroon jox ma ko ni ma xoolal foo ci mën a dem na nga góorgóorlu ci bëriwul de waaye réyoon na ci man lool loola bokk na ci la ma passé woon dem Maroc di fa jéem a jàngi fa sottiwut ma ñibbisiwaat ndegete suñu borom la muy def mooy la ma suñu Cheikh Moussa Khadir waxoon dangaa ñëwoon Amérique ngir jéem a di wut si xaalis far suñu Tuubaa karaat la fi ndax ba ma fa demee la ma njëkk a def mooy dem ci benn jàkka di julli ji daje fa koo xam te ni sama zamil la woon mu laaj ma loo fiy def ma ne ko dama fay ñëwoon ngir liggéey waaye duma fi mën a liggéeyee ndax fu ma dem bëgg faa liggéey dañuy jaay sàngara mbaa ñuy jaay yàpp mbaam mu ma am na benn jumaa bu nekkoon fii boo xam te nii doon nañu ma wutloo imam depuis ay at téema leen woo ba xam daal leen di woo waaj ni ko boo dimanche mën naa ñëw def interview ma def interview mu ni ma jël naa la sans condition jël ma dima fay $4000 ci CFA ba ma toog fa ba mu yàgg yàlla def murid yi dégg ni maa ngi fa ñu woo ma ni ma dañoo bëggoon nga jàppale ñu ndax suñu Basiiru Lo jógee def te amatuñu imam fii fekk sama waajur maa ngi ko suñu ngedee mu ni ma laaj ko ci xalaat mu ni ma bàyyi loolu lépp dem ci liggéey bi suñu Tuubaa bi forcément ni ma da ngay daal dem nu mu gën a gaawee ma fa woowoon waxoo mu ni ma ñaata lañ lay fay may ko déedéet loolu koy bàyyi ba ma ñëw rek ñu wax ci noonu laa demee New York di fa jiite ba ni ma décidé ba may jógee ci naar bi da doon jooy wax ma ni ma li ma lay ñaan daal mooy foo mën a dem bul liggéeyal kenn bul liggéey lenn loo xam te nii ajuwut ci xam-xam yëkkati ci ab somme $20,000 jox ma ko ni ma def ci lu la neex loolu ci laa tabaxee daara jee nekk fee ci Banu Balla te sëñ Sidi Moulay mii moo ko ubbi woon keroog ak sëñ Ibou Samad Sohaybou moom it ñu ngi koy ndokkee di ko sant bis bi moo fi jëkk tey ci suba ba tey mi ngi fi fële yéen daanaka moom it amuñu ak fayam kon soxna lii mooy histoire école bi lii mooy histoire daara ji waaye kenn du taxawal lu mel nii te santoo ñi la ci jàppale mën naa ni ñi ma ci jàppale ci wàllu xam-xam jàppale nañ ma ci lu bëree bari ak ci taxawaay bu dee ci matière nag amul kenn ku mën a taxaw ni def na ci ab dërëmam lépp maa ko def ci sama poste bopp ak sama liggéey bopp fa amaa bi ni'mati rabbika fa haddis ndamuma ci waaye rek damaa bëgg a leeral ni lépp man maa ko def ci lu ma leew doomu loo xam ne dama ko liggéey ba moom ko def ko ci bu dee ci wàllu xam-xam na ñu bëree bëri jàppale nañ ma ci ndax ñi ma ci àndal di liggéey muy directrice bi ak personnel bi ak inspecteur mar ak inspecteurs yi nga xam te ne ñooy saytu njàngale mi ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax seen taxawaay bu rafet ak seen yitte ci njàng mi ak njàngale mi ak parents d'élèves bi waaye ak sama xarit yi nga xam te ne nii boobu ba léegi ñu ngi fi nelawuñ lekkuñ naanuñ muy suñu Murtada suñu Mamoor ak mboolem sama kilifa yi bi rek suñu baaxeem ñoom ak suñu jànfara suñu siidi ñoom ñëpp seen taxawaay ci mbir mi waaye mention spéciale bi nag mooy sama waajur bi nga xam te ne nii mën naa lu ma am tey moom la ginnaaw bu ma santee sama waajur Sëriñ Gédé moom lay gën a sant ndax lii lépp moo ma ci deere ndax damay dindi sama alal di ko jox bëgg mu def ci faj ay itteem su ma ñëwee ñu ma def na ko ci daara ja du ma xamante lan laay defante ak moom ndax lu ma ko jox su ma ñëwee ñu ma def na ko ci daara ja ba bërki démb képp am na lu ma ko jaay na ay terrain moom ci boppam te yëguma ko man na ko jaay sax ay terrain ma jàpp ni daa am soxla ma laajtee ñu ma jël na lépp defaat ko ci daara ja am nañu mujj am si gersa kon moom lay sant ci lépp waaye nag asar amul ndax ma jëndee barab bii ba commencé bi daara ji ba mu àgg bañ ubbi ko suñu Sam Bousso moom suñu Abdou Bousso moom suñu Afiyatu dafay ñëw ni ma fii de li ñu joxewul moo nekkoon tool yi soxna Awa Bousso yi mu daan bay fii de soxna Awa Bousso daan bay kon la nga waxoon da ngaa toogoon ci wetu suñu Fall di ko xool ba mu xool la ko doon nii loola kon moo jur lii tey kon maa ngi lay sant bu baax a baax la ñaaral nga yàgg fi te wér lool ba liñ yéene ci yow lépp ñu am ko ndax bëggoob tabax bëggoob néeg bëggoob étage sa lépp daara la ak xam-xam kon loolu ñu ngi la ciy ñaanal la ci sant bu baax a baax la ci gërëm suñ ko waxul rek duñ ay gor jigéen nga ñu lool waaye mënuñ koo ñàkk wax ci kanam ñëpp ba seede ko kon daal na àdduna sépp seede nii mu jëmmaa bii li tax ñu taxawal ko mooy fas yéene message su Serigne Touba bi nga xam te ni bàyyi woon na ko fi ñu fexe de participer doonte participation bu néew lay doon ngir néewul xam-xam ak néewi at ak néewul expérience waaye teewul nag na ci jéem a bay suñu tànk ba luñ ci mën rek ñu jéem ko def ndax Cheikh Mouhamadul Mountakha mu baax mi kat liggéey bi mu wootee jàppale ko nii rek nga ko mën a defee kon ñi ngi sant borom xam-xam yi fi teew bu baax a baax a baax ndax seen temps lu fort la waaye waxoon nañ ko ñu bëree bëri waaye ñii fi teew liñ def duñ ko fàtte mu ba dina tukki ndax nit amul dul bisam kon bàyyi Serigne Mbacke ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax
Serigne Sam Serigne Mor ñu ngi leen sant bu baax a baax ak mbooleem ñi fi teew ñëpp rawatina waa kër Serigne Fallou waa kër Serigne Fallou moom amuñ seen fay ndax li tax ñu tudde salle bii ci kaw Serigne Fallou ñun xam nañ ko ndax xam naa la Serigne Fallou def sama kër day kon ñu ngi leen sant bu baax a baax seen toogaay bi suñu champs yi bu ak sa mag yi fi ñëwoon yëpp ak sa rakk yi fi teew yëpp ñu leen sant leen gërëm waaye it du ma jeexal mukk te surtout ma sama baay yu baax yi nga xam ñoo fi nekk muy wàggal Serigne Ndiaye yi ca sëñ Amal mi jóge tukki démb wala barki démb rek ñëw ànd ak ay rakkam ñëw teew fi kon loolu lu rëy la ci ñun loo xam te ne duñ ko fàtte moom waaye tamit di sant Serigne Cheikh Abdou muy ndax bañ sañtee barab bi ba tey mi ñu ciy defal ay yombal diñ ci jàppale ci lu baree bari ndax mën naa ne fii toog bi pàkk bi tey moom mooy kilifa gi ndax moom la fi Serigne Cheikh bàyyi mu yóbbu xalifaam waaye taxawaayam rafet na lool jamono bu nekk mi ngi woote di laaj fi liggéey bi toll tey mu jël ay tànkam ñëw ba ak ci liggéey bi kon loolu ñu ngi ciy bëgg bu baax a baax di ci am mbégte Serigne Souhaïbou ñu lay sant bu baax a baax kon daal bëgguma lim ndax ku lim juum waaye ñii fi toog ay borom xam rek bi suñu Cheikh naa ne may jàkkaarloo di ko gis ay dakatira ak ñoo xam te nii mën nañu maa jàngal rek ñoo fi nekk kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm ñaan suñu borom taxawu leen te sàmm leen te faj seeni aajo biir ak biti te yàlla def li ñu fi def mu nekk ngërëm loo xam Serigne Touba dana ko nangu waaye joxal ñu ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba buñ dajee suñu Mbàkke boo ëllëgee du ñu am kersa te duñu rus keroog bi ma décidé ni damay bàyyi imam bi ñibbi Sénégal wala boobu ba ëpp lu may nekk Sénégal damaa bind juróomi leetar séddale ko jox benn bi sama baay jox benn bi président daayira bi jox benn bi Serigne Mountakha jox benn bi ñeneen ñaar ñoo xam te ni kenn ki Bilal ba fay nodd la keneen ki sama xarit la ngir mu nekk ci seede bu ëllëgee bi ma ñëwee ba nuyu Serigne Mountakha ba leeral ko la ma wax mooy loo defoon foofa rek fii nga ko gën a mane moo tax ma jàpp ni bi ñu tàmbalee mu jàmmaax bi daaw ci heure bi mag suñu Mourtala Sylla la ñëw fii ci barab bi di xool ba xam mën na fee nekk wala déet ma ànd ak architecte bi dem Guédé mu xool ko ni ma fii dafa xat mënu fee nekk ñu ñëw fii suñu Mourtala bi ma xanaa yaa fàtt sa terrain ba nga amoon barab sàngam ñu ñëw xool ko ma ne fii de war naa baax architecte bi xool ni ma fii baax na te kat terrain ba nekk Guédé moo ëpp bii mu ngi xajul foofa waaye bu ñëwee fi mu ngi xaj na fii kon loolu lépp kon suñu borom moo ñu tànnal kon tey ñu dëkk si ak yéen suñu Cheikh Abdou kon loolu yàlla moo ñu ko defee kon moo tax kon ñi ngi sant bu baax a baax di gërëm bu baax daaw ci heure bii la mois de mai yaakaar naa suñu Mourtala ci lañ fi ñëw di ko xool si man waaw ci la ko nga ni man da ngay def xeer man la déedéet boo ko tey da ngay mel na ngay woote pour ñu dimbali bàyyi la ñu jéem bi nga ko commencé wallahi asim saa yi nga xam te nii soxla nañ xeer wala ciment su ma koy joxee du ma xam sax fan la jógee du ma xam sax fan la jógee ci liggéey bi la jógee waaye du ma xam nu mu ciy dikkee sax far ba mu àgg nii ci lu matul at kon loolu sant yàlla la ciy def ndax am na lu muy firndeel kon nii wa maamaa yem fawoon naa sax fa yem ko bil ard waaye loolu lépp li ma wax rek di ko sant suñu waajur yi nga xam te nii ñoo ñu téere jàppale ñu ndax suñ Guédé li ñu mës a wax jamono bu nekk mooy defloo moo leen leen jàng képp laa leen defloo suñ baaxee bi mu njëkkee dañu ko daa bëgg soxna dañu ko xanaa ngaa doof demal jàng ngaan daa bëgg soxna te boobu am na daanaka fanweeri at ak juróom kon loolu rek li ñu doon defloo jamono bu nekk kon ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp leen ñaanal suñu borom taxawu leen gën a guddal seeni fan gën leen a jàppale sëñ Omar Bousso muy xalifa bi ñëw na fi yàgg fi lool wax fi ay kàddu yoo xam te nii kenn mënu ko weesu wax di yàlla ci doomu aadama kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant presse bi tamit ñi fi teew ñëpp suñu Mourtala lim na ñu ci ëpp kuñ ci déggu sa tur tamit nga xam ni yéen ñëpp sant nañ leen ci taxawaay bi di sant Rafah TV ci taxawaayam ak ci base yi ak ci lépp rek di ñaan suñu borom defal leen tawfeex defal ñu ko ci barke Cheikh Ahmadoul Khadim soxna si ñu ngi lay santaat bu baax a baax di la ñaanal li ngay def nga koy gën di man tamit ànd ak wér ak fan wu gudd ci barke Cheikh Abdoul Ahad mi sa waajur di sant parents d'élèves yi tamit seen taxawaay rafet na lool wane nañ ni école bi ñoom ak waa école bi ñoo fi yam te loolu mooy mbir mi waaye di sant élèves yi ndaxte ak personnel bi ndax madame Dieng ak ñi mu àndal bi premier semestre daaw bi bii di weesu nii biñ ñëwee 95% la ñu am waaye inspecteur mar am lu ma waxoon ni ma boo bëggee école bu dox jëlal ay jigéen ñoo gën a dynamique ma essayé ko waaye gis naa ko wax dëgg yàlla gis nañu résultat ndax semestre bii weesu 100% la ñu am kon loolu conseil yooyu nga ma joxoon dafa mel ni kon bi nga ko doxalee bi nga ko jëlee am nañ ci liñ ci bëggoon kon daal ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñaan suñu borom kuñ tudd sa tur ak kuñ ko tudd yëpp xam ne fii ay sang rek fi nekk te ñu fi ñëw ñëpp ñu tudd leen taxul ñu ñëw fi kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm waaye di sant dëkkandoo yi tamit dëkkandoo yi ñu dëkkal ndax bu fekkoon du ñoom tamit duñu am liñ bëgg muy fii xam ngeen day nekk dafa nekk multaxaal dafa mel ni ndax waa kër Sëñ Afiya Bousso ñu ngi fi waa kër Sëñ Afiya Ñang ñu ngi fi seen du borom dër bi ak njabootam ñoom moom fii ak ñi sant Sylla waa kër Soxna Mariama Kunta yi ñu ngi fi
kon ñoom ñëpp kon ñu ngi leen sant leen gërëm leen xamal ni gan gu yees a ngi nii ñëw ci seen wet fas yéene ànd ak yéen ci liggéey bi fas yéene leen jàppale ci tamit li nga xam te ni mooy mar wi xëy na ñenn ñi mar ci xam-xam ñu fas yéene ci ànd ak yéen wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh